bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala ñi siyaare mbokk yëpp leen ndokkeel ngir occasion bi nga xam te ni moo am nii rek ci dal ci mboolem waa Tuubaa gépp it dal ci yoon wurid wépp muy mbokk yooyu nga xam te ni ñoo fi bàyyi ko ci sànce boobu amoon ci wetu Gédé ci kër Sëñ Mbay Sarr ñaan suñu borom oyofal ko ci kaw ñu dal ci seen kaw te ñi fi bàyyi ko ci loolu lépp mu xaral leen aljana te am nañ ci yaakaar lool ndax dañoo wax ni ñu mel noonu ay shuhada lañ te dañ doon jaamu yàlla ci ñaari mbir daje ci ñoom benn bi dañoo xëyee seen kër ngir wuti luñ yóbbu seen kër dellusiwaatuñ kon loolu rek maanaam amul lu ko gën a rëy ci tuyaaba di wuti la jox sañ njaboot far des fa ñaareel bi mooy ñu faatu ci ak mabbu mooy ñu wax hadmu borom xam-xam wax nañ ci lu bari bari ci loolu ñu ne ko mel noonu shahid la maanaam dafa nekk martyr ci yoonu yàlla moo nekk martyr ci yoonu yàlla li ko tàqale ki faatu ci ab guerre bu yëkkati kaddu islam leen tàqale mooy attey addina yi képp moo leen tàqale waaye attey alaxira ñoom benn at lañ ci yor attey addina yi mooy lan mooy lu mel ni ku faatu ci ab guerre moom kenn du ko sang waaw waaye kii nag moom dañ koy jullee dañ koy defal yëpp nag moom mooy ñi yonent bi sam limoon koo xam te ne biir buy méttee ko faat ak koo xam ne mbasa ko fi bàyyi mbas moo ko fi jële ak ku lab ak ku lakk ak koo xam te ni dafa faatu ci ak mabbu loolu la ñuy wax ash-shahada al-hukmiyya ku faatu ci ak mabbu moo tax Abu Hurayra solo na ci xadis boo xam ne yonent bi moo wax ni ash-shuhadaa'u xamsatun al-mat'uunu wal-mabtuunu wal-ghariiqu wa saahibu al-hadmi wash-shahiidu fi sabilillah min ci Buxaari Muslim mu ni ñi faatu ci yoonu yàlla juróom lañ ñi faatu nga xam kenn du leen sonal ëllëg juróom lañ ku faatu ci mbas wala ku faatu ci biir buy metti ku faatu ci ndox ku faatu ci ak màbb ak ku faatu ci xeex ngir yëkkati kàddu suñu borom ñooñu mooy ñi nga xam te ni maanaam kenn du leen laaj ci bàmmeel wala boog kenn du leen mbugal ci bàmmeel kenn du leen mbugal ëllëg tamit bu yomal xiyaamee bu ñuy dekki dañuy dekki ànd ak ku texe loolu nag lu tuyaaba ju rëy la moo tax faatu gi métti nga xam ne bu faatu day naju ba faatu ci ak nooy loolu moo tax suñu borom yërëm leen moo tax Seydina Omar ak Seydina Ousmane yëpp ak Seydina Omar ak Seydina Ousmane yëpp faatu woon ci guerre waaye ay shahid dañ leen di woowe ba xam dañ leen di sang dañ leen defal yëpp waaye teewul nag ay shahid lañ ay martyr lañ al imaamul Baaji wax na ko ci xadis Jaabir ibn Atiik bi mu koy sara wa ma ta'udduna shahada googu leer la ci lu mel noonu kon dal day mel ni kon métti na lool waaye nag tuyaaba ju rëy rëy ci bu ko ak njabootam muñee suñu borom dana leen bindal tuyaaba ju rëy niki noonu it ñoom fañ nekk xam naa ni mooy gënal fiñ jógee moo tax yonent bi alayhi salaam ci Jaabir ibn Abdullah dañoo rey papaam dañoo rey baayam rey gu méttee métti ci guerre bi Jaabir di ko xalaat guddeeg bëccëg ba yonent bi alayhi salaam ni ko Jaabir dalal sa xel xanaa xamoo ni yàlla wax naa sa papa wax naa moom min xayri tarjumaan wax naa moom directement mu ko waaw dañu ko ñaa waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko xanaa nga delloosiwaat ma àddina ma xeexaat jaamuwaat la ci xeex bi ba faatuwaat ci loolu mu ko loolu moom du amati ndax dama bind ni àddina ku fi xas jóge doo fa delluwaat waaye leneen loo bëgg mën naa ko defal kon faatu ci lu mel nii kon tuyaaba gënu ko rëy ak texe gënu ko rëy xam naa nag du ñàkk ni ñoom ci seen bopp ku leen xamoon nit ñu baax lañu woon parce que maanaam am na xeeti faatu yoo xam te ni ñëpp duñ ko am mu métti na waaye ñëpp duñ ko am de
ndax métti ba fii lay yem ci àddina muy métti yaram bi waaye bu ñu xasee bu ruuga xasee génn jeex na seen film lay la suñu borom di yóbbu loolu nag li koy firndee mooy am na lu ñu defal suñu borom lu jiitu woon lii xawma leen de waaye li ma leer mooy kuñ ci xam dañ xam ni ku baax la woon li ma leer mooy moom am na lu ñu doon def seen diggante seen borom loo xam te ni maam suñu borom nangul na leen ko moo tax ñu am lii tey bu woon loolu duñ ko mën a am mukk faatu bisu ajjuma wala faatu ci ak lakk lab wala faatu ci ndox wala faatu ci biir bi metti lu mel ni cancer biir wala yu mel noonu wala faatu ci ak mabbu comme lii ñëpp duñ ko am moom wax dëgg yàlla metti na lool waaye ñëpp duñ ko am de comme ñoom ñi ko am na lu ñu defal yàlla ba tax mu may leen ko ñaan leen suñu borom jéggal xare leen aljana gën a yokk seeni martaba te it ñu fi bàyyi ñëpp suñu borom barkeel leen te may leen xolum muñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh